xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD bisu projet bi nga xam ne mooy projet en appel pour les supporters sénégalais yi nga xam ne ñu lañ teg loxo ca Maroc kàddu yi nga xam ne moom la seen avocat daal di yëkkati la projet en appel des 18 supporters sénégalais jamono ji ñu daal leen teg loxo ca Maroc daan nañ koy programmer pour tey ci altine ji ci tribunal de Rabat. Amadou Chérif Diouf, le secrétaire d'État auprès du ministre de l'intégration africaine, des affaires étrangères et des Sénégal de l'extérieur, chargé des Sénégal de l'extérieur et sur place mun nag daal ñu ngi ñaan ci li nga xam ne ñu daal leen di bàyyi ñoom ñi nga xam ne nag ñoo suñu ay sénégalais su côté bi nag maître Patrick Gabo ci boppam di avocat des détenus moom mi nag daal daan nay def point tey jii ci mbir mi moom secrétaire d'État chargé des Sénégal de l'extérieur et ici avec nous maam daal kon daan nay xam ne ni secrétaire d'État chargé des Sénégal de l'extérieur mi ngi fii ak ñun ci audience bi le président de la fédération aussi est en contact avec nous maanaam kon ñi ngi déggante ba tey président de la fédération bi ngeen nag daal di xam mbir mi dëgg évolution bi nan lay demee waaye tamit diplomate ñi nga xam ne nag daal nekk nañ fi yu bari kon ñu ngi sur place waaye nag daal ñi ngi xaar li nga xam ne nag daal moo di décision bi nga xam ne moo jóge ci àttekat bi le parquet et le partie civile daal dañuy def ab appel concernant la décision du 19 donc on attend de pouvoir poser les instances à indiquer la robe noire sur RFM dañu jàll ci beneen xibaar Azoura Fall daan nay entamé ab grève de la faim moom mi daal di bëgg nag dakkal ak dundam ña ngi ko internet ca centre de psychiatrie de Mbao Azoura Fall ci boppam nag daal daan nay entamé ab grève de la faim pour nag daal di protester contre internement bi nga xam ne daan nañ ko amal maanaam kon yóbbu ñi nga xam ni dañ ko yóbbu fañ fajee ñu wéra di ñi ba pare daal ko fay tëj moom mi daal loolu lay métti moom mi nag daal jàpp na ni place am ci boppam nag nekkul ci établissement boobee daan nañ xam ne nag daal moom mi lim soxla mooy maanaam ñaar koy libéré yóbbu ko kaso sax moom moo ko gënal maanaam fi nga xam ne daan nañ ko fiy bàyyi ci loolu ni daal ba tey mi nga xam ne ni moom mi amul benn trouble mentaux d'après des sources proches du dossier nag moom situation bi jamono ji daan nay am ab inquiétude bu mag a mag ndax moom mi daan nay wane ab détresse bu mag a mag ba sax loolu yi daan nay risqué nag ci sécurité personnelle am daan nay amal ab grève de la faim ba sax moom mi li mu bëgg mooy jeexal ak